Ousmane Sonko day moom di ko masaw bu baax a baax di ko ñaanal it li nga xamante ni natt la bu ko yàlla teg nga laaj ma nag ci 2024 ji nga xamante ni ci la ñu jëm di ñaan ñu koy fekke yàlla nañ ci yàlla boole allahumma amiin waaye 2024 xëccoo bi jërul muy metti yàlla dogal na ba pare kan mooy toog 2024 ku mu neex ak ku mu neexul Amadou Ba lay doon suñ ceexu naa ko wax sëñ bi loolu doy na war de dara du ko dindi Amadou Ba mend Amadou Ba mii jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi nga xam ne yéen ñuy topp lu ñu seetaan ci seen télévision bu mag bi tey nag ñu toog ak borom xam-xam boo xam ni borom xam-xam bu mag la di nit ku yàlla baaxal waaye tamit lépp lu ñu naan wàllum ñaan moo ci toog li ñu naan kurus xalwatu ak li nga xam ne listixaar lu mu la ci defal nga ni loolu la gën a mën xam naa ni du ma guddal dama koy jox rek mu nuyoo Serigne Cheikhouna Diouf bu ko defee rek ñu dugg ci waxtaan bi ki ma dalal nii wax dëgg yàlla lépp loo xam ne wàllum ñaan yàlla rek bu soobee yàlla ku ci jëflanteeg moom sa aajo dina faju Serigne bi ñoo ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin saydina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin rabbi israh li sadri wa yasir li amri wahlul uqdatan min lisan yafqahu li ginnaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp te di leen ziar di jiital ci nuyoo bi jëmm ji nga xamante ni moo ma dalal tey ma jàkkaarloog moom ñu war a waxtaan ci turu yàlla ñu war a waxtaan ci xam-xam ñu war a waxtaan ci xew-xewu jamono yi nga xamante ni gis nañ ko ci dëkk bi muy ndaw ñi nga xamante ni ñoo ngi dem ci gaal yi ak sën yi nga xam ndaw ñi nga xamante ni gis nañ fan yi ñuy ñàkk seen bakkan waaw bu ñu xuusee ba ci biir dina gën a yaatu insha Allah jërëjëf sëriñ bi comme ni nga ko waxee rek danañ waxtaanee wàllum xam-xam danañ waxtaanee ñaan danañ waxtaanee yàqu-yàqu yu bari yi nga xam ne xew na ci jamono ji danañ waxtaanee it actualité waaye danañ laal tuuti ci politique ak làmb ji nga xam ne dëgg mën nañ ko muy làmb Modou Lo ak Ama Baldé waaye sëriñ bi balaa may ñëw rek li nga xam ne ci laay njëkkee sama laaj bu njëkk mooy lan moo la dugal ci ñaan ak tamit boo doon présenté sëriñ Cheikhouna Diouf lan nga ñuy wax. waaw sëriñ bi laaj nga laaj bu am solo li ma dugal ci ñaan ñaan dañ koy dond dond gi du doy danga koy jàng ginnaaw bi nga ko dondee ñun nag yàlla dafa def suñuy maam suñuy ndijaay ñoom ñépp di ay ñaankat ba ci suñu waajur kon dañ koo dond biñ ko dondee nag doyloo wuñ dond gi rekk waaye dañ koo gëstuwaat dañ koo jàng jóge ci suuf dem ba ci kaw li ñu ci dugal man li ma ci gën a dugal muy dama gis léegi dama seetlu ñu bari ñi nga xamante ni ñoo ngi ñaan ñoo ngi wax ci mbir yi maîtriser wuñ ko dëgg la ak a bari ñu bari ñu ci wax yàlla xam na ni xamuñu liy ñaan xamuñu kurus loolu boo xoolee tey ji TikTok bi maanaam sëriñ si bari na si ñoo xam ni dañuy dugg di joxe ay secret wala nga gis ñoo xamante ni dañ naan sëriñ la amaana am na si ñoo xam ni xamuñu ñaan jànguñu ko donnuñu ko waaye gis nañu mbiri ni mu demee rek ku nekk ñëw ut sa bërëb maanaam di woo nit ñi ci ñaan am na si ñoo xam ni sax dañ leen di jox xaalis dootuñu leen déggati sëñ bi loolu noo ko gisee. waaw xam nga buñ tolloo ci jamono boobu nag yàlla def ñun ñuy ay doomu daara di ay sëriñ suñuy maam doon ko def suñuy baay di ko def ñu jàng xam-xam bi kon yàlla na nag ñun ñu bañ a toog rek yàlla na ñu jug génn wax li ñu wax loo mooy ci njàngalem Sëriñ Tuubaa moo wax ni képp koo xamante ni am nga xam-xam nay ci sa xam-xam boobu denc sa xam-xam balaa ngaa génn àdduna yàlla dina la nattu. est-ce que kon ñun ñaan dañ koo dond ñaan dañ koo jàng. dëgg la waaw dañ koo dond ci suñuy maam ci suñuy baay suñuy ndijaay
waaye doyloowuñu doon dañ koo jàng. macha allah kon sëriñ bi loolu am na solo kon yow tëboo tëb rek di ñaan waaye da nga koo donn ba pare gëstu ji ko waaye damay njëkk ak yow ci sama laaj bu njëkk maanaam sëriñ bi lan mooy seet ak tamit seet ba njëriñ la am ci doomu aadama ndax nit ki kat balaa nga koo ñaanal faaw nga seetal ko ba xam lan mooy saraxam xam ay tabiyaam lan nga ñuy wax ci seet ak yan xeetu seet ngay seet. waaw kay sëriñ bi. laaj nga laaj bu am solo muy lan mooy seet. xam nga seet mënul ñàkk ci nit ki muy seetlu. ci lépp muy kër gooy sanc kër goo bëgg a dugg. oto bu bees soxna sooy takk place bu liggéeyukaay lépp dañ koy xool. ba ci nit ki léeg-léeg daa war di xool boppam. waaye lan mooy seet lan mooy seet. xam nga baat bi seet la ñuy wax. seet. am ñuy wax listixaar am ñuy wax xalwatu waaye soreewuñ. am ñuy wax gisaane. am ñuy wax gisaane. am nag ñu taxaw daan ni ñu ko dàq. génne ko ci lislaam. bi ñu génnee baat bi ci lislaam am ñu taxawaat daan ni. seet daganul. waaye listixaar dagan na. kon sëñ bi seet ak seetlu mënul ñàkk ci nit ki. lu mënta ñàkk la. ndax yaa ngi dégg. boroom xam-xam bu mag boobu di Muhammadul Busiri ci téereem boobu nga xamante ni moom la ñu wax burdu. di ndokkeel julli di ci gàmb gi nga xamante ni moom lañ jóge muy gudd Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo ngi wax ni ci téereem boobu daan ni jinne yi nga xamante ni ay jinney saytaane lañ. dañu daan dem aras di luñ daan fa wuti di déglu ji. di jëli ji ay xibaar. di jëli maanaam li nga xamante ni. moom la suñ borom bi subhaanahu wa taala di waxante ak malaayika yi ñuy jël xibaar yi ñëwaat di ko joxaan njabarkat yi fi nekkoon ci jamono boobu. est-ce que ñoom jinne yi ñoo wax ni inna kunna naqudu minha maqaahida li sam'i waaye fa man yastamih la aana yajid lahu sihaban rasada. kon seet a ngi noonu. lu mënta ñàkk la. mënta ñàkk ci nit ki. ngir nit ki xam boppam. maanaam seet buñ koy misaal dañuy wax ni mooy làmp ak lëndëm ngay dox ci ak lëndëm. yor sab tarsu. di nit. waaw macha allah. njariñ gi nga xamante ni moom lañ làmp amal nit ki ci ak lëndëm. njariñ lu toll noonu la seet di amal. léegi sëñ bi ñu bëggoon a xam yow ci ban xeetu seet ngay seet yow ci listixaar ngay seet te dégg naa it ñi nga xamante ni yàgg nañoo jëflanteeg yow ñu ni sëñ Seexuna Juuf listixaar amu ci moroom du la ci wax luy dañ. waaw man de ndax maa toogoon ba mu yàgg ma wax ni dama bàyyi seet waaye damay listixaar rek laay def. sëñ bi xanaa xamoo ni damay jàkkaarloog yow. wallaahi lazim di gis. wax la li ci yow lu dul deñ. est-ce que. ñi ma yàgg topp di ma bàyyi xel. bari na xew-xew yoo xamante ni fii ci dëkk bi. na ma ko waxee woon noonee la amee. dëgg la. yàlla daa def nag man Serigne Cheikhouna Diouf li may génn ci média bariwul. waaye yàlla suturaal na ma dimbali ma ba lu ma mas a wax rek teg nañ ci loxo. est-ce que mu doon lu am solo ndax. seet yi nga xamante ni nag. dinaa ko faral di def. jëflanteeg sëñ Cheikhouna Diouf dafa yomb. ndax fii ba États-Unis dëkk yu gën a sori ci àdduna bi Espagne France samay ñaan dafay dem. dëgg la. damay wax ne fi jamono toll nii jëflanteeg sëñ Cheikhouna moo gën a jàppandi moo gën a yomb ci mboolem kilifa yi lu tax. dégganteel ak sëriñ Cheikhouna Diouf wax ko sa aajo sa soxla su fekkee ñaan yàlla ci kurus la mu defal la ko. su fekkee listixaar mu defal la ko. bu fekkee seet mu defal la ko te doo déplacé wu. su fekkee bindum alxuraan ay càngat. foofu it dinañ ci ñëw. dinañ ci ñëw bu soobee yàlla su reen it maay borom maa ko téye. loolu la yàlla def sëriñ bi tubarkàlla kon ma fàttali leen ñi nga xam ne rek ñu ngi topp ci émission bi 77 mooy numéro bi 836 85 53 wala nga woote ci 78 571 99 48 sëñ Cheikhouna nekk ca Sicap Mbao waaye sëñ bi dañuy wax ci li nga xamante ni it maanaam lu yàqu rek moom moo ko yàq muy nit ki nga xamante ni cat daf koo jàpp. muy lijjanti ay mbiram muy dëgër ndax cat bari na lu muy yàqal doomu aadama ki nga xam ne cat da koo jàpp sëñ bi bu jëflanteeg yow noo koy def. waaw. lu am solo.
ndax cat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo ni fukki bàmmeel yoo romb juróom-ñeent yi cata leen fa yóbbu. est-ce que sëñ bi loolu doy na waar de. cat day topp nit ba ci bàmmeel. est-ce que xam nga nit ñi da ngay dégg koy wax cat dañ maa liggéey dañ maa njabar dañ maa nangam. cat a gën a garaaw yooyu yëpp. dëgg la. sëñ bi nit day am oto bu bees. daloo ko génn def accident bakkanam yem ci. te loolu ak a bëri. du jeex. luy waral loolu. laaj naa la ko. cat. nga jàng ba yëy say këyit xam-xam bu nekk nga am ko diplôme bu nekk nga am ko doo am liggéey. lu waral loolu. kon cat mooy def yooyu yëpp. cat. nga gis ndaw jekki-jekki feebar ñu yóbbu ko hôpital analyse lu nekk ñu defal ko duñu gis dara lu waral loolu. cat. est-ce que am na nit ñoo xamante ni bi leen ñoo ngi leen catoo ci seen biir ndey yi. waaw. est-ce que. am na ñoo xamante ni keroog biñ leen ëmbee. ci lañ leen catu. ci la leen cat toppee cat loolu bu leen bàyyee ci seen biir bàmmeel. est-ce que. cat lu am la. may maye foofu benn secret ñi nga xamante ni ñooy siifur émission bi ñu koy bàyyi xel. ma leen di may benn secret ci cat. xam nga da ngay dégg ñuy wax ni cat. faatihatul kitaab bu ñu ràbbante ak wa in yakkaadu. faatiha aaya boo egg dugal wa in yakkaadu muy juróom-ñaari aaya. juróom-ñaari wa in yakkaadu. moo ay ci cat ko def ko saafara di ko sangoo. fu mu fekk cat da ko fay jëlee. da koy jëlee foofu ndax des fois nit cat dana nekk ci yow mais doo xam ne cat a ngi ci yow. waaw léegi ki nga xam ne cat daa ne ci moom nan lay xamee ni lii cat la. xam nga fi dëkk bi toll. dama wax ma ni maanaam mbir mi ñu nekk mi mbirum sëriñ. léegi dafa mel ni làmb ju jeex. làmb ju tas. pëccoxoo gi. noonu la mel. bari na ci de. da ngay man sëñ bi da ngay saw làmmeñ day neex nga jóg ni sëriñ la. mën a wax ni sëriñ nga. mbir yi doxewul noonu. lan nit ki nan lay xamee ni moom catang ci moom cat jàpp na ko. yan màndarga ci la nit ki di xamee ni moom. feebaru cat moo ngi ci moom. loolu daa mat a xam sëriñ bi. wax ñu ci ñett rek yoo xam ni ku ko gis sa bopp xam ne yow cat a ngi ci yow. nga jóg. sëñ bi bu fekkee da ngay jóg. ndax nit na xamante ni doomu aadama na xam ni yàlla bind ko ngir. tëj buntam yépp tëju déedéet. dëgg la. bu fekkee da ngaa seetlu ci say mbir ak dëgër ak jafe. bunt boo fëgg mu dëgër. loo yaakaar mu tas. nga dem ci sëriñ dañ laa sas dañ laa njabar dañ laa lii loo yaakaar mu tas looy séentu doo ci jot wala bala nga cee jot mu yeex lool. benn ngi noonu jugal te xam ni cat a ngi ci yow. dëgg la. bi gën a ràññeeku nag. mu bëri lool loo xamante ni dina dal nit ñi. ngay dem ci njabarkat yi ndax man nit day ñëw ci man. ni ma dañ maa wax ni ma dañ maa liggéey dañ maa sànni kortu man ko tàllalal sa loxo mu tàllal loxo man ko ku la ko wax demal ba ci moom ni ko da ngay waxoo dëgg kenn liggéeyu la waaye cat a nekk ci yow. benn bi muy ginnaaw bi nga jullee gee ba pare. boo jullee gee ba pare nga tëdd saw yaram bañ. diis gann nga mel ni ku ñu tegi birig. tayyeel soo ko seetloo ci sa bopp xamal ni cat a ngi ci yow. est-ce que. ak boo tëddee di nelaw bala ngaa jug di nga yeewu waaye pour nga jug fi nga nekk problème lay doon. boo ko seetloo ci sa bopp cat a ngi ci yow. cat la ñett a ngi noonu sëriñ bi. kon mandarga yooyu yëpp cat da koy def. kon képp koo xam ne gis nga ko ci sa bopp rek bëgg a tàggoog moom boo jokkoo ak sëriñ Seexuna yaakaar naa ni incha allah bu leen yàlla boolee loolu yëpp dana dañ waaye sëñ bi ñu wax ci li nga xam ni it gis nañu jamono ji bari na mooy ñi nga xam ni dañuy jël gaal gi di tukki ñii di dem uti ay ñi di dem Europe jaar ci yoonu Nicaragua bi am ay jafe-jafe foofu ki nga xam ne daa bëgg a tukki bëgg yoon wi sedd guy wala bu demee di ñaani kayit ñu yombalal ko sëñ bi kooku bu ñëwee nooy jëflanteeg moom. waaw bi nga njëkk a wax muy ndaw ñi nga xamante ni dañoo seetlu ñun ñëpp. ñu songandoo gaal yi di dem. ñii di jaar ci suuf si ñii di jaar ci gaal yi. may wax waajur yépp ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel nañu waxtaan ak seen doom yi.
bu ñu yem ci waxtaan ak ñoom waaye nañ leen wutali ñaan te xam ni loolu xabtal la. ndaw ñi dañ leen a xabtal. lii ñuy def nii di dem ci gaal yi. nekkul seen coobare nekkul lu ñu tey xabtal la. def la kon ku ci def la. muy baat bi gën a wér def la. ñi ko def nag xam nañ bu baax a baax ndax sëñ bi boo seetoo ndaw ñi boo ko seetloo bu baax a baax. gis nii ñu jugee nii ñuy demee. ak jamono yi ñu génn Sénégal xaw a jaxasoo. ni ñuy faatoo ci géej gi te saa suñu xëyee ñuy gën a dem nga xam ni lii nekkul lu ñu tey. def la. dëgg la beneen bi nag muy ki nga xamante ni dafa bëgg a tukki. jaar ci yoon wu leer bi muy dugg ci avion. dem ci ambassade bi ñu may ko visa passeport. bu jafee na woo sëñ Cheikhouna Diouf. amuma ci morom. est-ce que bëri nañu fa nekk tey ci man la ñu jaar yóbbuwuma leen waaye yàlla dogal na bi ñu ñëwee ci man ma ñaanal leen suñu borom dogal na am nañu visa ña ngi ci dëkk yooyu. amoon na ñu fa nekk mu jafe woon lool bëgg a ñibbi si keroog bi ma leen ñaanalee ci la yàlla def ñu ngi ñëw di dem. macha allah waaye tamit sëriñ bi ñu wax ci leneen li nga xam ni it maanaam jaxase na réew mi day faa nga gis koo xamante ni dañ koy tooñ bëgg koo jaay doole yóbbu ko ci yoon bëgg koo tëj ki nga xam ne dafa nekk ci coowal justice bëgg a fay coow bu jëflanteeg sëñ bi nooy def ak moom. waaw fay coow. loolu la ñuy wax fay coow. fay wax. amuma ci moroom. est-ce que. sëñ bi xam-xam bii sëriñ Cheikhouna yor. da ko dond ci ay maamam. dëgg la. ay waay. te sëñ bi naxaate yi dafa bari de. gaa yi seewaay sëñ bi bu ñu la teeloon a xam kenn waxatu. yàlla xam na ni day. damay toog bëgg ñëpp daw ñëpp ñëw ndax man njariñ laa lu àndut ak lor. dëgg la. lii ma yor dama koo dond. lii ma yor dama koo jàng jaar ci ay góor yàlla yu mag ay nitu yàlla yu mag fii ci dëkk bi. tarbiyu ko ñëpp leen xam. dëgg la bi ci mujj muy daaru muxti gii. may jaar ci loolu di ñaanal di jaale sëñ Abdou Lahad Mbacké. bi nga xamante ni moo toogoon xalifa sëñ Abdourahmane yàggu ci dara. macha allah ma nekkoon am ndongaam mu ma doon jàngal. maa ngi ñaanal sëñ Laat. mu xippee ji àjjana yal na dajeeg maamam borom daaru. allahumma amiin waay amiin. waaw. waaye daal sëñ bi say coow kon amoo ci morom comme ni ñu ko déggee rek waaye tamit li nga xamante ni day yàqal doomu aadama muy rab ndax mën ngaa jëflante ki nga xam ne rab da koo topp di yàq ay yëfam des fois nga gis koo xam ne day tëdd ba guddi di sëy ak yooyu yëpp daal nga xam ne rab a koy def ndax sëñ bi yow yooyu da nga ciy yëngu. mbirum rab. sëñ bi dama laa wax ci njëlbeen gi ni la man samay maam. amul lu ñu deful ci ñaan. dëgg la. amul ku ñu jëflantewul ci ñaan amul. buur bu ñu falul fii amul. dëgg la. rab nag sëñ bi daa ëpp caaxaane. rab ak cat daa ëpp caaxaane. lu yàq ñoo ko yàq. lu yàq moo ko yàq. rab sëñ bi lu garaaw la. dëgg la. surtout fi jamono toll nii. nga xam ni école yi tijji na. da ngay toog jekki-jekki dégg ñu ni école sàngam xale yi dañoo daanu foofu ndax jinne Maymuna moo fa feeñ. ma ni bàyyi leen jinne Maymuna mi ngeen di tooñ waaye rab la. rab la. sëñ bi man damay romb école surtout école Sikamba bu mag bi bu ma ko rombee damay tiit. li may tiital mooy fii nan la waajur mën a jëlee doomam indi ko ci ak neen xëy jox xale bi mu ndékki jox ko xaalis ci poosam pour bu génne mu jënd te defu takkaloo ko benn téere. amul kaaraange amul dara. amul dara amul benn kaaraange. sëñ bi sa doom lu ko dal yaa ko teg. te est-ce que xam nga ñoom rab yi barab yooyu la ñu gën a bëgg. fi nga xam ne day dajale ay xale wala dajale. waaw kay day dajale xam nga lan moo tax ñu soxla xale. xale day seet wicc. du am bàkkaar day seet wicc. dëgg la. lu seet wicc nag ndab lu seet wicc lu dara nekkul la ñu soxla moo tax barab yi nga xamante ni école yi dañ ciy nekk. ñoom rab yi palaas yooyu la ñu gën a bëgg. kon di wax waajur yi nga xamante ni seen njaboot yi ñoo ngi ci école yi te mënuñoo ñàkk a dem ci école yi ndax dañuy sàkku ji xam-xam dañuy sàkku xam-xam. ngal la waaye nañu wutal seen doom yooyu ay ñaan ngir ñu mën a mucc ci yooyu. waaye yan màndarga ci la nit ki di xamee ni rab moo ngi ci moom. muy lan. bu fekkee jigéen la da ngay gis soxna soo xamante ni ci koñ bi. ñim fi nekk ndooloon ñépp sëyi nañ. rab dina ko def cat dina ko def gis nga cat li tax mu garaaw. cat bu la jàppee daanaka day tijjil buntu
mboolem lu yàq rek cat da koy tijjil bunt. est-ce que day tijjil buntu saytaane. tijjil buntu leneen léppay ñëw. maanaam bu la cat xasee daal maanaam léppay yomb pour lépp lu ñëw day dugg. da ngay gis xale bu jigéen boo xamante ni mboolem moroom bu mu amoon ci koñ bi sëyi na. moom mënul sëyi rab dana ko def. est-ce que gis xale bu jigéen joo xamante ni kër gu mu dem dellu si rab dina ko def. gis góor soxna su mu takk tàqalikook moom rab dina ko def. beneen bi nga xamante ni mooy màndarga yi nga xamante ni ku rab jàpp lan lay xamee ni rabang ci moom. màndarga yi laa lay wax. ku rab nekk ci moom nan lay xamee ni rabang ci moom. sëñ bi bu fekkee da ngay toog jékki-jékki di tàng. te duñ la def dara ngay jékki-jékki di mer di aalu. sëñ bi jógal te xam ni rabang ci yow. rab moo koy def. waaw nga toog sa fit di tëf-tëfi ngay jékki-jékki di tàng. duñ la def dara. benn ci màndarga yi moo ngi noonu képp ku ko seetlu ci sa bopp na nga jug te xam ni rabang ci yow. nga gis góor waxambaane wu góor wu toll ci denc soxna. am lépp man lépp te du mën a takk soxna. ak bi nga ma laaj léegi mooy ki nga xamante ni day tëdd di gént. di gént di jaxasoo rab dina ko def waaye saa soo ko seetloo ci sa bopp muy góor muy jigéen jugal mooy rab bi gën a bon ci rab la. rab bi sëy ak yow waaw bu fekkee duggagoo ci sëy xamal ni boo duggee ci sëy dina la ci génne muy góor muy jigéen képp koo xamante ni tëdd nga guddi seetlu ko ci sa bopp maanaam yow saa soo tëddee da ngay gént di sëy. jugal bu fekkee duggagoo ci sëy jéem koo dindi bala ngaa dugg ci sëy te xam ni boo duggee ci sëy te dindi woo ko dina la génn ci sëy. dëgg la muy góor muy jigéen. jërëjëf mu doon lu am solo waaye tamit sëriñ bi ñu wax ci leneen li nga xam ni maanaam des fois nga gis koo xam ni day jàmbaare lool nangoo liggéey waaye daal ay mbiram day mel ni day ubbu daal moom daal lu mu lamb rek mu tëju ndax sànq wax nga ko ci biir cat dana koy waral waaye ki nga xam ne dafa tëju bëgg ubbeeku wala ki ñu naan kumute bëgg ubbeeku ay mbiram di dox ndax bari na ñoo xam ni seen i liggéey baax na macha allah waaye daal dañoo tëju. waaw émission tay bi nag. dama cee bëgg a boole waale. di maye waale. di joxe waale ay xam-xam. ay njariñ ay njariñ. kumte lu am la. ni cat amee. cat day tëj nit ki. rab di tëj nit ki. cat da lay tëj di la yàqal. rab di la tëj di la yàqal. sëñ bi da ngay gis ndaw muy wut liggéey fu nekk mu dugg fa. ñu woo ko. di ko jox liggéey. mu jóge këram dem ba ëss ci place bi. ñu ni ko am na ku la fi jiitu walla patron bi nee na ñu bàyyi ko cat da koy def. est-ce que baaxul. kumte it dinay am. képp koo xamante ni da benn secret bii laay maye muy secret bu wér a wér. muy suuratu nañ mi ngay bind. war nañ mi isa hawa ba saar wi jeex. aaya boo egg def rabbana innaka jaamihu naasi ba aaya bi jeex. nga def ko saafara di ko sangoo. bu fekkoon sëñ bi danga maanaam amul dara luy dox ci yow. nit daal na xam ni lépp loo xamante ni da koy yàqal. rab lay doon walla cat. kon yooyu mooy indi kumute rek. yooyu mooy indi kumte. waaw. macha allah mu doon lu am solo waaye sëñ bi xam naa it duñu wax ba jeexal te duñu wax ci li nga xamante ne ni actualité la fi réew mu toll jaxasoo na lool ñu naan 2024 élection yi Sonko dina ci bokk ñu naan du ci bokk ku nekk samp sa mbër teg sëñ bi loolu nan nga ko gisee xat-xatloo bi nga xam ne moo nekk ci biir géewu politique bi ak Sonko guddi yi nga xam ne daf cee nekk te génnagu ci. waaw Ousmane Sonko day moom. di ko masaw bu baax a baax. di ko ñaanal it li nga xamante ni natt la bu ko yàlla teg. yàlla oyofal ko te gaaw teggi ko. moom na xamante ni moom li olof di wax rek bu yoon jeexul waaxu si du jeex. mbir yaa ngi ci kanam. nga laaj ma nag ci 2024 ji nga xamante ni ci la ñu jëm. di ñaan ñi koy fekkee yàlla nañ ci yàlla boole. allahumma amiin waaye 2024 xëccoo bi jërul muy metti. yàlla dogal na ba pare. kan mooy toog 2024 ku mu neex ak ku mu neexul Amadou Ba lay doon suñ ceexu naa ko wax. ah sëñ bi loolu doy na war de. dara du ko dindi. Amadou Ba mend. Amadou Ba mii. président bi tànn. ku mu neex ak ku mu neexul moom lay doon. loolu yàlla dogal. loolu da nga koo gisoon bu yàgg wala sagar jàmm rek Amadou Ba ci pale ba. yàlla wan nañu ko
est-ce que ay ndaw lañ mais am na lu ñu suñ borom bi subhanahu wa taala xamal. yàlla dañuy wan nañu ci biir pale ba Amadou Ba di daagu. est-ce que jàmm rek. kon ñi nga xam ne ñoo fare ci opposition bi ñi nga xam ne ñoo nekkee ci côté Ousmane Sonko daal ñoom mën nañoo kii. ñooñu déggoo li ma la wax. bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. mbir yaa ngi ci kanam mais 2024 Amadou Ba la. loolu la yàlla def. waaye tamit sëriñ bi ñu wax ci combat bi nga xam ne combat bu mag la di combat royal nekk ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé am ci ñu génn ci ay sëriñ ne combat bi dana am ñi ne du am ñi ne bu amee kee mooy daan ñi ne kële mooy daan sëñ bi loolu yow ndax gis nga ko. waaw Modou Lo Ama Baldé. Modou Lo Ama Baldé. Balla Gaye kan la mujj bëreel daan ko. Balla Gaye. laaj naa la ko man fàtte naa ko de. combat bi mujj bii. est-ce que Gris Bordeaux. daa mel ni moom la de. ndax man nag bu ma waxee du may bàyyi xel. xam naa daal bi muy daan maa ngi ci jumaa ji di julli dégg ñu yuuxu ma ñëw laaj ku daan ñu ni Balla ma ni waxoon naa leen ko. combat bi nga ma laaj Ama Baldé Modou Lo. Ama Baldé daan. Ama Baldé mooy daan Modou Lo. dara du ko dindi. sëñ loolu doy na war de. Ama Baldé daan. kéemaan la. waaye tamit ñu wax ci leneen li nga xam ni Sénégal jaxasoo na lool est-ce que amul sarax yoo xamante ni war nañ koo génneel réew mi ngir réew mi mën a nekk ci jàmm ndax xat-xatloo bi bari na jeunes yaa ngi gaañu ñii ñu ngi faatu fii ak tamit xeetu ñaawteef yi nga xam ne mu ngi fi am est-ce que Sénégal laaju ñu saraxal ko. waaw xam nga sarax moom. bu dara xewul sax nit ki da koo war di def. sarax. bu dara xewul. nit ki da koo war di def rawatina nag bu dara xewee. lu xew muy dëkk bi nii mu mel nii mu jaxasoowee nii. te wax naa léegi ci biir waxtaan wi ma ni ndaw ñi nii ñuy génnee xabtal la liggéey bu ñu leen def la. te ndaw ñi génnuñu Sénégal. kon ñépp a war a génne sarax. dëgg la. saraxe fi mu nekk nii ñépp a ko war a génne. ban sarax la ñu war a génne. waaw xam nga léeg-léeg da ngay gis. da nga koy seetlu sax yow mii boo xëyee suba sarax bu nekk nit a nga koy sarax. maanaam nit ki ci jëmmi boppam nit koo gis. am na saraxam am na sarax boo xamante ni moom mooy saraxam buy saraxe loolee la war a saraxe. ndax nag dañoo wax léegi bi nga may laaj mbirum listixaar. ma ni la damay listixaar damay seet. nit koo gis ñeenti tabixa moo am nit ñeent yooyu nag dañoo dugg nit ñi dañ koo séddoo. dafa am naari yu hawaadi yu turaabi yu maa iyu. naari yu hawaadi yu turaabi yu maa iyu. ma wax la ko ci olof pour mu gën a leer. dafa am safara. dafa am nit koo xamante ni tabixaam safara la. am nit koo xamante ni tabixaam suuf la. am nit koo xamante ni tabixam ngelaw la da nga koy seetlu da ngay gis ñoo xamante ni mën nañoo xëy wër Dakar ñëw toog. am ñoo xamante ni seen tabixam ndox la. dëgg la. kon ñeent yooyu kenn ku ci nekk booy saraxe. da nga ko war a xam bu dara xewul da ngaa war a saraxe. bu dara xewul booy saraxe fexeel ba xam sa tabixam lan la ngay génne sarax boobu. est-ce que xam nga ni loolu dina tax say mbir di dox bu baax a baax. xam sa sarax boo dégg ñuy wax rawxaan mooy nit ki nga xamante ni day dund ci biir nit te nit du ko gis. am na lu bari lu muy def ci nit ki am lu muy yàqal nit ki. boo fexee ba muy bëgg yow da ngay bëgg sa tabian sa rawxaan. sa rawxaan boobu lan lay dundee muy sarax bi ngay génne. kon nit ki bu mu tëb tëb rek di saraxe waaye na xam ba na fexe na seetlu bu baax a baax. ba xam muy saraxam lan mooy tabian lan mooy saraxam muy génne loolu. macha allah. waaye nii dëkk bi jaxasoo ñu jëm 2024 nag man sëñ Cheikhouna maa ni jàmm rek. 2024 jàmm rek. incha allah macha allah. xam naa sëriñ bi ñu ngi ci cëppaandawul waxtaan bi xam naa ni li ci des ci ay minutes bariwul waaye xam naa ni fi nga xam ne foofu laay daanelee rek mooy li nga xam ne moom ngay tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ak sëriñ si nga xam ne bari nañ ci réseaux sociaux yi jublu di nax nit ñi te wax dëgg yàlla borom xam-xam am na waaye tamit nekkul ñëpp la yàlla may xam-xam waaye ku jàkkaarloog yow ak wax ji leer ji nga xam ne wax nga ko xam ni suñu borom am na lu mu la baaxee ci xam-xam sëriñ bi lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan. waaw. ñi may bàyyi xel day xanaa di leen nuyuwaat di leen ziyaarewaat bu baax a baax
di leen jox wàccuwaay bi nga xamante ni suñ borom bi subhaanahu wa taala jox na leen ko. àdduna nag ak i nax moom ñoo ànd mënta ñàkk. dëgg la. te bi lu wér amee rek ci la lu wérul amul, bi baax amee ci la bon am. kon sëriñ si nga xamante ni yàlla def na ñu nekk ci réseaux sociaux yi di nax nit ñi, loolu moom bàyyi leen ak yàlla rek. bàyyi leen ak bis boobu nga xamante ni moo ngi ci ñu kanam ñun ñëpp. te xalaat kulli àll dinañ ci egg. dëgg la. waaw. sëriñ Seexuna nag ndaw la. di yëngu ci alxuraan, di yëngu ci kurus, ñaan ak ñaanlu. ñaan yàlla. macha allah. képp koo xamante ni yàlla def na ñuy jëflante. ñi ñëwagul ci moom day gis nañ seen bopp, ñoo ngi sant bu baax a baax. kon daal képp koo xamante ni yaa ngi may siifur ci yaa ngi bàyyi xel sëñ Seexuna te ami jafe-jafe. bu mu ci doon woowal sëriñ Seexuna jërul ngay déplacé wu incha allah sa ajo dina faj. macha allah jërëjëf kon sëñ bi xam naa ni loolu la ñu leen indiloon rek tey ci li nga xamante ni mooy émission bu taaru bi tey nag sëñ Seexuna la ñu amoon nekk ñaankatu yàlla bu mag waaye tamit nekk borom kurus sax te sëñ bi xam naa it dinañ wax ci wàllum kurus turu yàlla xam naa ni yàlla am na lu mu la ci may kon duñ jeexal rek te waxuñu ci turu yàlla la nga ciy jëflanteeg jaam ñi. waaw xam nga laaj nga lu am solo. loo xamante ni ëppoon na émission bi jeex. te laajoo ko. dëgg la muy turu yàlla. kurus moom mooy turu yàlla rek. mooy turu yàlla ndax di gàddu ko di la nga am na luñ ciy sikkar. dëgg la. turu yàlla nag du ay caaxaan. est-ce que xam nga bi yàlla wàcce suñu maam Adama alayhi salaam ak Hawa. nga xamante ni àdduna dara amutoon. te nit ku nekk xam na nit pour mu dund pour mu continuer di dund di ànd ak roo am faaw muy xéewala muy lekk. suñu maam Adam ak Hawa lan moo nekkoon seen dund. turu yàlla. turu yàlla. wan tur moo nekkoon seen dund muy yaa latif ismu latif. yaa latif muy yow yàlla ñeewante ñu. est-ce que. bi dara amagul lan la nit ñi doon dundee turu yàlla. kon turu yàlla du ay caaxaan. du ay caaxaan. waaye nag nit ki bu mu dégg turu yàlla rek dégg tur rek jël tur woowa. waaye tur da nga koy gëstu. saytu ko bañ am ci ndigal door koo jëfandikoo. ndax des fois sëñ bi nga gis koo xam ne day téye benn tur rek di ko wér di ko liggéey te du gis dara loolu it daay mel ni ñàkk am ndigal moo koy waral. waaw ñàkk am ndigal la. ndeysaan. tur day am tur woo gis. nit koo gis dafa am tur woo xamante ni mooy turam. mooy ubbi ay mbiram. waaw mooy ubbi ay mbiram. est-ce que. waaye bul dégg latif bul dégg nangam rek jël. déedéet. macha allah gëstu ko saytu ko. waaw jërëjëf kon tey li leen indiloon xam naa ne incha allah dinañ la joxaat rendez-vous ci ay bés yu nekk bu ko defee rek ñu mën di waxtaanee li nga xam ne mooy xam-xam waaye di waxtaanee asrar ak ñi nga xam ne dañuy yittewoo Serigne Cheikhouna Diouf nee naa leen bu ngeen wootee ci numéro yi rek mu ngi ci barre écran bi di ngeen mën a jokkoo ak Serigne bi mu fajal leen seen aajo Serigne bi lan ngay tàggatoo. tàggatoo mooy sant la yow. yow mi ma dalal. sant la bu baax a baax. ndax gis nañ ci yow ak yar akuk dal akuk taalibe. àdduna noonu képp la. dëgg la. bu loolu jàllee muy ñaanal suñu xalifa généraux yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi. di ci jiital sëñ Muntaxa suñu xalifa général. sëñ Mbay Si Mansour. macha allah ak bii nga xamante ni mooy suñu dëkkandoo muy bii nekk Yoof. ñaan ñoom ñëpp. macha allah yàlla sàmm leen. aar leen defal leen wér ak kartan. waaw di ñaan ci réew mi jàmm ji fi nekk yal na yàlla saxal ko fi. allahumma amiin bég nañ lool.